يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة لا إله إلا الله. mbokk yi gannaaw bi ñu sant yàlla mi nga xam ne nii moo ñu may xéewal ak lislaam may ñu xéewal ak ngëm dañu mu nekk ñaari baat yoo xam ne dafa wute lool ñu ngi koy sant ci loolu di julli di sëlmal ci ki nga xam ne nii dañuy bég lool di kontaan lool di ndamoo lool ci bokk gi nga xam ne nii bokk nañ ci xeetam gi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i mboole bi ñooñam ak i sahaabam yàlla leen yàlla defal xéewal gannaaw loolu mbokk yi dañuy faral di dégg toujours ci suñ société bi ñu naan ñun Sénégal li ëpp ci ñun wala 95% ñun ci ñun musulman lañ ma ne ñu ngi sant yàlla bu baax a baax comme que loolu la ñu wax ndaxte waxuñ 95% ci ñun ay ñu gëm lañ parce que bu ñu nekkoon 95 ci ñun ñu gëm rek kon problème dootul amati ci Sénégal mais dañ naan 95% ci ñun ay islamiyun lañ yaani muslim mooy ñu dugg ci lislaam lañ bu ñuy xool ñu bëri ci ñun li ñu boole ci lislaam mooy tur da ngaa juddu ñu tuddee la tur bu rafet Muhammad Mustafa Abdullahi Zeynab Fatima jox la tur boo xam ne turu lislaam la ñu bëri ci ñun loolu moo leen boole ci lislaam boo leen ñëwoon laaj leen lan mooy ponki julli xamuñ ko lan mooy li tax a jóg lislaam xamuñ ko benn saar ñaari saar ñetti saar la ñu mokkal ci alxuraan pour julleeku naxee ko yàlla kenn du ko nax képp kuy def loolu sa bopp ngay nax diine dañ koy xam boo ko xamul nga jëm ko jàngi xam ko loolu mooy wareef képp kuy julli yóbbu ci ñun dañ naan société bi 95% musulman lañ mais musulman yoo xam ne gëmuñ problème rek lay indi yàlla waxoon na ko bu yàgg nag ci sourate Hujurat mu ne arab yi dañoo dugg ci lislaam ñoo ne gëm nañ yenent bi yàlla wàcc aaya ci yenent bi ne ko wax leen ne bu ñu wax gëm nañ ne leen tuub nañ dugg ci lislaam gi kon 95% ci sénégalais yi tuub nañ dugg ci lislaam wala donn nañ ko sax mais est-ce que réellement ay jullit lañ mu ne iman duggagul seen biir xol yi kon lislaam yëfu société la nan la ñu xàmmee société bi dañu ñëw ne société bi société jullit la doomu aadama bi jullit la parce que gis nañ ko muy sol comme ni jullit ñi di solo gis nañ ko muy doxal comme ni jullit ñi di doxalee gis nañ ko sax muy dem jàkka gis nañ ko sax muy jàng alxuraan mais est-ce que réellement ngëm mu ngi ci biir xolam bi li nekk ci xol yi nag yàlla moo ko xam mais ñun zahir la ñu àtte l'islam kon loo xam ne luñ baaxoo la di gis ci société yi mais l'islam kese comme ni ñu waxee tuub dugg ci l'islam moom dong lu lottu la pour mun a taxaw pour indi jikko ju baax nga ñëw ne tuub naa rek ñu yaakaar ci yow jikko ju baax jamais parce que yaakaar naa ne ñun ñëpp gis nañ ko ñu bari fii nii ci dëkk bi ñu ngi naan ay jullit lañ tuub nañ dugg ci l'islam mais boo xoolee seen jikko da ngay gis l'islam fee gis ñoom ñu jaar na leen kon l'islam sàkkuwuñ ci moom loolu foofu loolu la jikko ju rafet ci kan lañ ko sàkku mooy koo xam ne dafa am al iman moo tax ngay gis koo xam ne danaan jullit la dàq julli ñëpp te boo xoolee ba ci biir naafeq la parce que l'islam al islam ci boppam mun naa boole ne nekk l'islam ba pare boole ko naafeq loolu nag bokkut ak ngëm kon l'islam zawahir la l'islam miras la lu ëpp ci ñun suñ l'islam bi suñ ngëm bi dañ koo doon dañoo judd fekk suñ papa yi nekk ay jullit ñu nekk ay jullit suñ maam yi nekk ay jullit ñu nekk ay jullit mais est-ce que réellement def nañ ci njàngat bi war bi nga xam ne ni war nañ koo def mais iman ci boppam mooy ngëm expérience la boo xam ne kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp du looy doon expérience la boo xam ne yaa koy defal sa bopp boo ko defalul sa bopp rek da ngay perte du man du ñun ñëpp kenn moo ci tànnal sa bopp l'islam ñun ñëpp dañ koo doon mais nag après iman gi moom moo ci topp mooy expérience bi ñu war a def est-ce que def nañ ko kon alxuraan buñ ci xoolee ba mu jeex amul benn aaya boo xam ne ñëw na ci biir alxuraan yàlla naan yaa ayyuhal lazina aslamu yéen ñi nga xam ne tuub ngeen déedéet yàlla toujours buy wax ak jullit ñi lay wax danaa leen yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen aaya yëpp loolu lay wax doo gis ci alxuraan aaya bu naan yaa ayyuhal muslimun yéen ñi nga xam ne tuub ngeen non yàlla toujours li muy wax
ñi gëm réellement mais est-ce que ñu ngi jëfe loolu kon toujours li nga xam ne nii moom moo ñu mën a jox jikko gi nga xam ne moom la yàlla di xaar ci ñun mooy ngëm gi mais pas l'islam bi kon ngëm nekkul falsafa ak wax yu bari nekkul philosophie boo xam ne dañu toog di wax ci ngëm non ngëm mooy lan mooy nga mën a waxtaan ak borom bi subhanahu wa taala bu fekkee ne yow demoo ba mën a wax ak yàlla mais di wax ci yàlla ak wax ak yàlla du benn kii wax ak yàlla nag mooy koo xam ne dafa mokkal téere yi xam lu baree bari toog di wax ci yàlla mais kii wax ak yàlla diggante moom la ak yàlla foo ko fekk mu ngi nekk ak borom bi subhanahu wa taala kon liimaan wala iman ngëm nekkul ay téere yu bëri yuñ mokkal ak yooyu noonu déedéet nekkul wax ju bëri aussi mooy nan ngay waxee ak borom bi subhanahu wa taala pas nan ngay waxee kan mooy borom bi subhanahu wa taala kon iman affaire individualité la kenn ku nekk sa expérience bopp la yow yaa ciy taxawee sa bopp ndaxte yàlla subhanahu wa taala nag moo ne moom mooy génne néew mooy fekk koo xam ne néew la mu génne ci kuy dund mu fekk kuy dund mu génne ci néew ñaata lañ gis ñoo xam ne ay jullit lañ seen doom yi da ngay waaw ñaata lañ gis ñoo xam ne ay yéefar lañ ñu am ay doom yoo xam ne ñoo dàq jaamu yàlla ñoo gën a gëm yàlla abu jahlin rek misaal la ci abu jahlin kàccoor boobu amoon na doom yoo xam ne saxaaba bu mag la muy ikramatu ibnu abi jahlin kon liimaan nekkul lu ñuy donn expérience la boo xam ne kenn ku nekk yaa koy taxaweele sa bopp mais kenn ku nekk nag boo ko ratee ba taxaweele koo sa bopp perte ngay am ñu bëri ci ñun nag dañuy sàgganee loolu jàpp ne ngëm dañ koy donnante mais ngëm duñ ko donnante l'islam nag mën nañ ko donnante ay yu bëree bari dafay ñëw ci alxuraan di ñu jàngal ñu koy dégg di ko tari jàpp ne ñun ay rajo la ñoo xam ne dañuy wëlbatiwaat kaset bi di ko indi il faut ñu jéem a expérimenter li nga xam ne nii moom la ñuy xam di ko jàng pour ñu nekk ñoo xam ne ay dëgg-dëgg jullit lañ il faut ñu dund ngëm googu noonu nga xam ne moom lañ gëm kon l'islam tamsil la mooy dafa mel ne benn démonstration kese mais nag wala ngay def li nga xam ne moom la société bi di wax mais nag ngëm moom expérience la boo xam ne yow yaa koy jàngal sa bopp defal ko sa bopp kon doomu aadama bu ñu ko waxee pour mu egg foofu conscience la il faut nga conscient ci yow li nga bokk nii lan la nga xam ko bu baax plus nga am volonté pour jéem a def li nga xam ne nii moom la yàlla sant beneen bi nag mooy fekk nga jëf yi nga xam ne nii moom la borom bi sant yooyu yëpp nag mënut a am ci ndonante ci lan lay am mooy ci tabax kon kenn ku nekk ci ñun na fexe tabax li nga xam ne nii moom mooy ngëmam parce que bu ñu demee keroog bés ci yàlla du ñu laaj lenn lu dul li nga xam ne nii moom mooy suñu ngëm kon yàlla ñu yàlla may ñu gëm ko dëgg te yàlla jéggal ñu suñu boole bàkkaar yëpp ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom mooy noonu ñaan alhamdulilah gannaaw bañ santee borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam may laaj sama bopp di laaj mboolem jullit ñëpp question bi mooy est-ce que man damay fekk sama bopp wala ñun ñëpp dañu gis suñ bopp di ay jaamu yàlla dëgg bu fekkee dañoo jàngal koo xam ne xamul est-ce que dañu jàppee suñ bopp ay jaamu yàlla bu fekkee dañoo jàngal ku xamul est-ce que dañu jàppee suñ bopp ay jaamu yàlla bu fekkee dañoo fekk ku xiif lool ñu jox ko mu lekk ba suur est-ce que bu boobaa dañoo jàpp suñ bopp ay jaamu yàlla wala koo xam ne dafa réere yoon ñu gindi ko ba mu teg tànkam ci yoon daal di nekk ku jub xamal ko lan mooy jikko ju baax ak lan mooy mbaax est-ce que dañu jàppee suñ bopp ay jaamu yàlla dëgg bu fekkee dañoo wax dëgg jëlee fi lépp loo xam ne neen la est-ce que dañu jàppee suñ bopp ay jaamu yàlla dëgg bu fekkee dañu fekk dëgg dimbale ko taxawee ko moo xam ci suñ làmmiñ la moo xam ci suñ doole la moo xam ci suñ alal la moo xam lu mën a doon lañ dimbalee dëgg est-ce que bu boobaa dañu jàppee suñ bopp ay jaamu yàlla ñu bëri ci ñun duñ jàpp seen bopp jëf ci jaamu yàlla ci mbir yooyu noonu parce que dañuy jàpp ne mbir yooyu noonu du dara te loolu mooy l'islam ñu bëri ci ñun dañoo jàpp ñoom kañ lañu nekk jaamu yàlla dëgg mooy buñ taxawee julli jublu penk kàbbar boobu la ñu doog a jàpp ne ñoom ay jaamu yàlla lañ wala ñu woor wala ñu téye seen kurus di zikar dëgg la lu baax la jaamu yàlla yooyu yu baax a baax la mais jaamu yàlla yooyu dafa am objectif boo xam ne fa la war a yóbbu julli fa la lay yóbbu da lay tere lu bon ak li ñu sib koor fu mu lay yóbbu ci ragal yàlla kon am na dayoo alxuraan li ko tax a jug booy xool la'allakum yi looloo tax a jug alxuraan la'allakum taqiluun la'allakum tatafakkaruun la'allakum lépp tattaxuun dafa am ay jikko yu baax yu mu war a def ci yow te leer ku
koo xam ne dafa xiif jikko ju baax la dimbale koo xam ne dafa sonn jikko ju baax la kon yooyu yëpp ay jaamu yàlla la kon nañuy boole yooyu noonu ci jaamu yàlla yi di ko def ndaxte ci tiyaabo lu bëri la ci yooyu noonu ñun ñu bëri ci ñun nag dañu jàpp ne tant que taxawuñ jublu penk wala ñu woor wala ñu dem kaaba nga wër jaamuwuñ yàlla mais yéenee ñuy xeeb yu mën a dugal nit aljana la ci lu gaaw a gaaw a gaaw parce que yeneen bi sax nee na ki leen gën a jege place ci man yowmal qiyaama mooy ki leen gën a rafet jikko kon nañu bàyyi ci yooyu noonu xel ndaxte bu fekkee ne da ngaa jàpp ne yow boo dimbalee koo xam ne ab jirim la wala miskin yow jaamuwoo yàlla yaa ngi nax sa bopp bu fekkee ne yow da ngaa indi sa contribution pour société bi jëm ci kanam ci lu baax jàpp nga ne yow jaamuwoo yàlla da ngay nax sa bopp toujours nag day ko def ak lan yéenee jaamu borom bi subhanahu wa taala ndax ndey Aïcha radiyallahu anha dafa génne benn xadis boo xam ne mu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne képp koo xam ne dugal nga ak mbégte ci benn kër ci këru jullit ñi na nga xam ne alaxira yàlla du gërëm ak pay bu mu lay fay yàlla du gërëm benn fay du doon ajjana rek lay gërëm mu nekk sa fay mbégte nga dugal ko ci kër benn ci këru jullit ñi kon nañu xam ne loolu noonu aussi tam suñu wareef la te amul benn xadis boo xam ne ñëw na ci xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku julli nangam rakk da nga dugg àjjana déedéet boo julliwul benn farata sax mun nga cee am mbugal mun na laa génne ci diine ji boo julliwul farata mun na laa génne ci diine ji mais ku dugal mbégte ci benn ci kër jullit ñi yàlla lim lay fayee moom mooy aljanna beneen xadis yonent bi ne képp koo xam ne da ngaa dajeeg sa mbokk jullit ci loo xam ne moom da ngaa bëgg te da koy bégloo lu mu bëgg te da koy bégloo yàlla dana la bégal yowmal xiyaama te ñun ñëpp bëgg nañu yàlla bégal ñu yowmal xiyaama kon waay nañu def li buñ jàppee ne diine jii nii li ñu dugal ajana moom mooy tuxuus yi nii mooy jaamu yàlla gi salaat julleek yooyu noonu te am na ñu bëri ci ñun sax duñ ko defee ni mu waree parce que buñ ko doon defee ni mu waree ay malaaka la ñuy doon am na ñu bëri ñoo xam ne duñ ko defee ni mu waree julli googu yooyu yëpp mën nañ ko tuddee masalan comme xott lu baax la parce que moom mooy ëmb lekk gi mais li ëpp importance moom mooy li nekk ci biir li tax ngay julli ak julli gi lan la mën a apporter sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala kon doomu aadama bi toujours dafay war a xalaat ni man lan la yàlla bëgg ci man lan la yàlla namm ci man bu ma demee yowmal xiyaama lan la may laaj est-ce que julli yu bëri yi la est-ce que woor yu bëri yi la déedéet yàlla lim namm ci yow mooy yow sa bopp yow doomu aadama bi yow la bëgg mais pas li nga xam ne nii moom ngay defaree sa bopp julli yeeg woor yeeg yëpp pour defar sa bopp la préparer sa bopp ba nekk koo xam ne ku sell la boo taxawee ci borom bi subhanahu wa taala nekk koo xam ne ku yàlla di gërëm nga ndaxte borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ji yawma laa yanfa'u maalun wala banuun bés boo xam ne doom du fa jëriñ alal du fa jëriñ kan moo fay jëriñ lan moo fay jëriñ mu ne illa man ata allaha bi qalbin salim lu dul koo xam ne dafa ñëw ci yàlla ak xol boo xam ne xol bu wér la Sénégal nag dañ naan la xol bu laab du xol bu laab de xol bu wér fii ñëpp koo ci yoo xam ne naan la man sama xol bi xol bu laab xol bu wér nag lan moo koy waral ñun ñëpp xam nañ ko yàlla waxoon koo xam ne dafa ñëw ak julli yu bëree bëri ñëw ak oor yu bëree bëri ñëw ak déedéet bi qalbin salim koor gi ak julli yooyu lan lay defar mooy xol bi lay defar kon nañ fexee defar suñ xol yi yàlla ne man yow laa soxla yow jaam bi waxat ci beneen aaya wala qad ji'tumuuna furaada alaxira yi ñëpp da ngeen a ñëw ci ñun kenn parce que kenn lañu lañ fiy jógee kenn kama xalaqnaakum awwala marra comme niñ leen bindee woon ba ngeen di ñëw àdduna noonu ngeen di delsee ci ñun kenn wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum liñ leen joxoon ci daraja liñ leen joxoon ci alal liñ leen joxoon ci lépp ngeen bàyyi ko seen gannaaw ñun ñëpp ku ci dee dañ lay muuree perkaar rek dem jébal la sa borom dan ngay yóbbaale say jëf ju baax doo yóbbaale sa alal doo yóbbaale sa doom doo yóbbaale lenn dara nga lu yóbbaale lépp loo xam ne da nga ko amoon sa gannaaw nga koy bàyyi kon bu mu la tax a ñaaw bu mu la tax a yàq sa alaxira kon nañu fexee defar li nga xam ne mooy suñu xol bi nga xam ne nii moom la ñu yàlla di laaj te xol boobu mooy ñun te yàlla ñun la soxla yonent bi ne am na loo xam ne mu ngi ci doomu aadama benn lumb boo xam ne dafa nekk ci doomu aadama bu baaxee léppam baax bu bonee léppam bon lumb boobu mooy lan mooy xol bi nag li koy defar jaamu yàlla yi tudd yëpp nag ci la bokk kon nañ leen ciy góorgóorlu di ko def comme ni mu waree nañ leen ciy góorgóorlu di ko def ni mu waree parce que loolu rek moom moo ñu mun a musal kon yàlla ñu yàlla may ñu dajeeg moom dajeeg bu gën a rafet te yàlla setal suñu xol yi def ñu nekk ay dëgg-dëgg jaamam
تمو دجل نيو النبي صلى الله عليه وسلم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم قوموا إلى صلاتكم يرحمني ورحمكم الله.